الحمد لله الذي من أصله بالخير والمفاز الحمد لله الذي من بالخير والمفاز بوك ييغنا بونو سانتي سونو بروم سبحانه وتعالى جولي سي يونتم با سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم nongi bal haq jep te balu haq ñep yalla nu yalla bo li jegal di ndokel julit yepit ci bis bu nu deugmal mu bok ci bisi sunu borom moy guddi gi nga xamne ci la sunu borom subhanahu wa ta'ala woyé won yonentem ba sallallahu alayhi wa sallam de yaale ak mom lo xamne mom ak mom dal moy taranga jo xamne nak kuko jitu musuko am tayit keneen nit duko amat sallallahu alaihi wasallam muy guddi gok mom lañuy tuddé laylatul isra'i wal mi'raj sunu borom wax ci alquran subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila al masjidil aqsa الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير بوكي خيو خيو بو نام تولو سي اب دايو دا فا ام لوكو جيتو لو خامني سا بو نيو ورس نكو نفرات فاتلنتكو اك جوليتي يونتبي صلى الله عليه وسلم جيب جيكو ju ab julit jikko wala sax nit jikko ko ba tax nit ñi jox ko ciir yonenti ba ko ko eppele fuf moko ko gëna selale ndax la ko yonenti bi rawé day bari ndax yonenti bokku na ci xaj bi yalla mussel ba senum xel munta xalat ludul rafet mo lu ñi woyé ma'sum lu jitu guddi go dañ koy tan jenn jikko jo xamne man na may nit lu nek muy jikko ju ñu wax lewet lewet ab safanam moy wax xat lewet dom safanam moy wax xat ana ku lewet lu mi mel yonent bi yobale wuko sallallahu alaihi wasallam ngir ñu jël ko ci mom diko joxlanté mo taxoon mu wané ko ndax leppam ndariñ la sallallahu alayhi wasallam lewet moy cios tes la yul jikko yépp jikko ju way mëna am da mëna muñ da tabé ak luñ mëna jox ni ci jikko yu rafet day fekk lewet lal ko ba nit ñi ñamé ko bam man leena jariñ lam leen di jariñ ku amé jikko juñu wax lewet manisna tektalo ci mom neku am xelam rafata ngi ni ndax du xalat lu ñaaw mukk ba diko fayanto ak nit ki waye ku mom bakkanamit foko fek nit ko lewet ngok kuñ tudde ku lewet nak jox nañ ko takal nañ ko ndomba go xamne balé ko kenn takkat da nga melni mom waye da nga raw ñu bari kuy baxuk mujj lay do nit kuy rafetuk mujj waye sa bu jëfé ñu xamé ko ak ñu wax xat ñu suñu borom du tag kenn waye mi ngi kañ sayyidina ibrahim alayhi salam nan ibrahim day li mbir tay mbir moy ku lawet la wor ku ko xamne bu ceugul su ci guyit du ko taxa salik waye day delo lepp yalla inna ibrahim la halimun awahun munib motax bimi beug jeuflante ak mom mom subhanahu wa ta'ala bimi beug jeuflante ak mom sayyidina ibrahim ci ak ñaan ko sayyidina ibrahim ñaanon
dem na ba doon mag lool yàlla xam ñaata at la woon waaye tudd nañ juróom ñeent fukki at ñii ne téeméer ñii ne juróom ñett fukk ak jëm juróom ñaar fukk li ko tàmbalee juróom ñaar fukk jëm juróom ñeent fukk moom gone nekkatu fa daal ba ci suñu jamono ba muy ñaan yàlla nag rabbi habli min assalihin dama bëgg nga may ma doom waxuma doom kese kese rek doom joo xam ne day yóbbu aw fit fu ko bàyyam seen i tiit wala mu seen kuy ñëw di ŋaat ŋaati bu ñëwee tudd ko doomam fit wane tëréet waxuma doom jooju waxuma doom joo xam ne it day tiitaroo bàyyam kese kese xanaa xamulee ne maay doomi diw dong ñaanuma doom ñaanu doom jooju waaye doom joo xam ne mine saalihin lay bokk kum gënu si doo ko gën ba ko yàllay nangul daf ne may naa ko ko may naa ko mbégte moo xam ne moom tegagu ci bët waaye bu ñëwee doom lay doon xulaam la ko suñu borom tuddee as ngóor su lewet fa basharnaahu bi xulaamin xalim ca la ko yàlla nattoo woon ba ne ko yow kat ndekete kenn daqulaa muñ kenn gënulaa gëm yàlla ndax da ko ko jox ba noppi ba mu yaakaaru mu laajaat ko ko ne ko demal rendi ko doom ja nangu mu nangu yaayam nangu famille bépp nangu bokk na ci ñi suñu borom di taggee inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab donte tudd ca awtaram ca la bokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nettali ab yonente boo xam ne ña ko yàlla yónni woon ca moom ca ñoom lu nekk def nañ ko ko boppam kat la jubloo wax boppam la jubloo wax naccal ko xaañ ko muy nàcc waaye ba muy deram bi deret ja muy gas-gas ca jëba jëm si ci ñuddu ji di wàcc ci bakkan yi man koy deram bi naan rabbi ighfir li li qawmi rabbi ighfir li qawmi innahum la ya'lamun yàlla ñi ma teg lii yàlla na nga leen jéggal ndax dañoo xamagut kooku joxe na bind bu baax a baax ci lewet waaye wax na ba tey sayyidatuna aïcha ne ko sa bokk yi de teg nañ ma lu nekk bu mu demee taif ñu xatal ko makka mu am fa yaakaar ndax ay bokk jege ñaale dem ñu teg ko fa lañ ko fa teg fayewuleen fayante wut ak ñoom lu dul rabbi ighfir li qawmi innahum la ya'lamun donte yàlla yabal na ci moom malaika mu ne ko soo ne su la soobee ma dajale ma jël doj wee ak weet dóor ko ci seen kaw ñu jax takk dana déedéet yàlla bàyyi leen fi ndax ëllëg si biir mën nañoo jur ñoo xam ne ay jurit la ñuy doon te loolu àgg nañ ca lewet moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kañ lool moom itam koo xam ne daa weqaat ba mer dikkal ko ku weqaat mer dikkal ko moom du neex a jëflanteel waaye dane ku ci mer dikkalati bala nga àgg ci wex ndax kuy faral di mer léegi tey mu tàmbalee wex ku merati bu ko kenn ne noppil rek na noppi ndax kat mer ci cheytaane la bokk bu cheytaane doon am réew ñu ne raison bu mag la ca ndax cheytaane sawara la ci la ko yàlla bind ba muy xeeb suñu maam aadama dana yàlla ana xayrun minhu xalaqtani dem ba naan min nuur yàlla fir lam ñu wa wala boog moo soob yàlla mu ne ko min naar wa xalaqtahu min tin min tin sawara nag fu ko ndox fekk buñ ko ci sottee tur wa dana soppiku ab dóom lay mujj tudd ndax day fay moo tax mu ne ku ci merati bala mu ko tàmm bay dugg ci wex safaanub lewet
na dem rek jël satala gi japp ndax sawara ndox mo koy fay am ci kenn ci worom xam xam yi ko wax ne nit ki kat nim mel ba def lam def buñ koy dello weccatam nañ ko def lu sonne lu melni lam joxewon rek kokku ne dedet ku jëflenté ak yow ci nam mel yow jëflenté nak mom ci yow ci ni nga mel rek jamm na bay faman afa afa Allahu anhu wa man samaha akhahu fi isaatihi ilayhi samahahu Allahu fi isaatihi motax buñ ko gëné djégel sil amna wote bo xamné wotel nañ ko Sénégal kenn ci jami sunu borom yoyu di abdulit don jema tek tankam fako yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam don tek amna bisku ko ñewal bindu ko ben bataxal bu metti wax ko ca la ko sop lepp mu jang ko ba agal ne anako bind bataxal bi koku ne kojj ko joral ne mangi ni ne mom mi ngi ni li tax tuddu ñu seeni tour tabaarak wa ta'ala bami wacce alquran ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana jeufandiko ne ko leer nañ ne danañ am seet yu bokku ci l'islam man na wax lañ def waye man na bañu tuddu seeni tour amna ci ño xamne nak dutuñ doon ay duñ doon julit mukk yalla gisom nako yak xamone nako day tuddu seeni tour joxe ci ñam misal kum bañ nga melne mom mu tuddu seeni tour ba nga xamne diw defon na fi melne ba koko jange ba taxal ba agal da ne ku bind ba taxal bi mom mu ne mom moko bind mo ne mbolo nga fa won mo xeyte bu ne won def len ci mom nangam ñu def ci mom nangam te kenn du laaj du tax ñu ko ci def waye xamna lim bind ci ba taxal bi ka bind ba taxal bi xam yalla xam mu ne ko yett dajana ci sa ba taxal bi bang koy bind amon nga yene ma jot ci jot na ci am nga yene ma jang ko jang na ko am amon nga yene mu metti ma lol am nga ko ca waye nak len la lay xamal su le wure ni ne yow mi la mel dama bind ba taxal bi nga ma bind am nga fo def dara mu ne ko ci lu mel non mu ne ko xana jiba ju meuna def dara wala cieuf ko gu meuna cieuf dara gu meuna cieuf dara mu ne ko ah kay dal di yang dara jam yoro mu yulli la won ci jibam lepp te bis bu mak la won defal ko ko ja ne ko sa bu mate rek del ci watam bokki lawet ak non waye am na ko da ko ne welaya giñ lay waxal dila ko tumal mom gantul nako ak welayam ba nopi te welaya yalla koy joxe nak ku sok man ko jox te yalla yit seddeli wul day maye wahab mo nek ci ay melokanam waye qassam nek ci qassam moy ki seddele motax mak ma yalla yewon bako señ bu mag bi ne bolé na la diw da ko ne man kat duma gis qasim di dem ci maqsum duma gis kay seddel yor kuduga ñamay tibal ñay dem di fatamtu di lek ku ci na ndabam fess ñi dem bolé kuñ sedd mu dem sedd na dem ci kay sedd mu sedd ma yalla la muy seddelé yalla moy maye seddelé wut mom kay qasam la nit la kam dañ waxal dako tuddé nit duma gis qasim muy nit di dem ci maqsum muy kuñ seddelé qasim moy seddelé kat bi maqsum moy kuñ sedd koko ne ko sawila yegi mom desna ndax su desiton man mi ne ko mom momu don wax ak mom yak nako lu ne lo xamne wagn du ca dal te kenen kuñ ko waxo nit bo amé wilaya war nako meuna alak bu fekke batum alak amna motax geu meune am nga ko muneko yow kat sama digeunte ak yow njek dong nga fa meuna dox ndax yow mi ma sama deg borom tuwa
am lum bëgg ku ko defal ku ñew mu ne waxuma li ba nga ñew sotal ko mu ne ni la waxo yow mi bis ñewoon nga ne nga tax señ bi ne ni la waxon nak yow amatuma lenn lu walay ëmbal lu jam lo nek na ko yek sude lu ñuy wax nu and ko wax ko sude lu ñuy def nu and ko sama kem carton sude lo may laaj lu ma ca man joxe ko waye man na nga xamne bis ni kete duuma def lu ump yow dutuma def lu ump kon bok faman afa wa aslaha fa ajruhu ala allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin kon bis suñu borom yeb ay njangat la yi dañ koy jang ci dunduk yonentibi sallallahu alayhi wa sallam kenn du fa dox ndax moy roy kay bu mag bi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana waye gannaaw yonentibi yit bu kenn rusa tuddu ku jël ci lenn ci la yonentibi don def tarawé ko ñepp tuddu aw turam wax nam ci jëfé won nak diko rusa wax ndax boko waxé ñu la ëlëk waxal ci diiw do xam lo cey wax motax nañuy dimbalé ñiñ fi bayyi ëlëk fexé ba téggu ci yoon wo xamné ëlëk gi ci birit lu ñuy wax ci ñun muy dëgg jiko ñuy wax ci ñun lu mu rafet rafet ñako xam xamné ki limi wax lepp dëgg la ta bañ di wax rek lu rafet ak masla kep ci ñiko xamone daal lay tambalé xélu xélu moy dala xol bëti mbaadu ki ni la mel limi wax lepp ni la mel fimay jaxale ben borom xam xam mo waxone su fekke da ngay wax lo xamne xamna ko nga wax ko nam ko xame su ëllëgé soy wax lum xamuti dana ko gëm xamni wax ko deug nga waye si wax lo xamne xam nga ko xamna ko mom nga wax ko waxinu bokut ak nam ko xame soy wax leneen lo xamne deug la yit du ko gëm ndax sa waxi dembu jay tax yal nañu yalla dimbalé ba xol loñu worom jikoy rafet yi té lewet jafé wut moy jégg la rek moy balé rek moy jël la rek mana fajj fa sasa wala ca kanam nga seug mu jall wala ni ko gone di waxé nga bayyi mu sedd lool nak kuko jikko muy lewet dom leg leg nit joom ci mom ndax nami joomé ci mom moy ñaar ñi ma wax rek xol ko mu noy rek nga defé né noy neex la ta fekk noy neex yépp nak noy yépp nak neexuñu nak neexewu ñona yalla nañu yalla defal digg top te musulun shaytané ki pakam te yalla dimbluñu ba suñuy gëtt ñu né ko jakk fakk yoonent bi tégon ndax téré nga joju mu am ci guddi gogou lewet ak bokkam ñoko ko may dekk ci dekk gané fa aduna ni ay mamam djub xoc bañ tudde won ko al amin lata muy nek rasulullah mu xey xey ni rasulullah la inni rasulullah ilaykum jami'an qul ya ayyuhan nas inni rasulullah ilaykum jami'an ñu ne ko allahumma mun allazi lahu mulku as-samawati wal ard yuhyi wa yumit koko nak bam ko waxe fofu la ay tambale don buri sarx ñu yak ko lu nek lor wa kërëm mu ne deg te jamono bi muy dem fele taif amona ay ben yo xamne su ne won ay ci jaral na len ko donte dañ len di faagal ñom ñep ba fim tollu ni ba fim ni rek ba fim ni bar nañu ko jaral motax lu mu ne na yaakar fofu ginaaw ay bokk nga fa yu ko jégué motax mbok amna solo lol waye bokku da ko gëna wor ak mbok dana am ta ak bokku du am mbolo dana am ta mbolo du am khat khat yoyu nak la ko jitu moy ko xamne kuko da dimbele la ñu diko wax soxna khadija at moma la nelaw mamam wala bayta xam moko jitu mo jitu khadija wala khadija jitu ko tuti ñi natli kenn ku nek nam ko dege waye ka nga ka taxone kenn ñimi wuko laal fatuna ci atmi khadija fatu ci atmi dekk ba fotan xal ko
tongal ko mu dem fele am fa yakar ñu def ko lañ ko fa def deug deug xol bu yonent bi nek rusna warna rusnat li melokan yoy ku tol na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donte bindes nako waye dal lam wax aisha moy laqitu min qawmiki ma laqitu kon jikko mo waral bako suuf ci xatalé yalla ne ko yalla mom suuf ci ak asaman ci dana la wo fo xane musuma fa wo kenn tudu musuma fo wo kenn moy guddik laylatul isra' wal mi'raj يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين. الحمد لله الذي جازي من أحسن بالخير والمفاز.